maire am ambition am projet bi nga xam ne moom moo toog xalaat ko ndax dafa tukki gis fii ci Dakar tamit yeneen communes yi nga xam ne am nañ plage mu gis ni ñuy defaree seen plage ba population bi jariñoo ko mu waxtaan ceeg conseil municipal bi waxtaan ceeg acteurs culturels yi waxtaan ceeg jeunesse bi ne moom de bu sañoon dafay aménager plage bi ba nga xam ne day mel ni plage yu Ngor plage yu BCEAO bu Yoff wala ay Voile d'Or ak yeneen plage yëpp yi nga xam ne vraiment ñeneen sax dañuy jóge feneen ñëw di ci gis seen bopp mu bëggaloon ko fii ci Dalifort comme ni nga ko waxee tamit équipe yu bëri jaar na te man ma placé pour wax ci ndax man dama bokkoon ci équipe bu 2002 bi nga xam ne le maire Kansoubaly Ndiaye moo fi nekkoon ma nekkoon ci conseillère nekkoon aussi commission jeunesse sport loolu fekkoon na plage bi nekkoon ci moomeelu Dalifort waaye mosuñu ko exploité ba tey jii maire mi nga xam ne tey jii moo ñëw muy maire Baye Diop vraiment nekk un jeune et dynamique et très ambitieux aussi pour la commune de Dalifort ñëw xalaat projet bi ñun en tant que conseil municipal en tant que équipe bi dañuy ñëw jàppale ci ko ci looloo waraloon nag ñu bëgg woo ñëpp tàllal ñëpp loxo aussi tàllal population Dalifort loxo tàllal képp ki nga xam ne même bu dëkkul Dalifort c'est au-delà de Dalifort parce que bëgg nañ ñëpp ñëw fi visiter suñu plage même à l'international pourquoi pas képp kuy touriste ak kumpi noonu parce que dañ ko def noo xam ne képp ku fi ñëw rek di nga ci gis sa bopp ndax dinañ ci def dina am ay restaurant acteurs culturels yi dinañ fi def ay exposition ndax bëgg nañ dimanche prochain aussi ñu def fi benn animation djembé ñëpp ñëw ñu kii ko animer ko toute la journée noonu lañ koy kiiwee ba projet bi c'est tout un processus daal noonu la ñuy dem ba projet bi gën a taxaw ndax léegi ngay gis garaawaay yi aussi ñu fay sotti parking la ko maire bëgg a def boo xam ne ku ñëw aussi di nga mën a garer sa oto tranquillement ànd ak sa famille ñëw soo sangoo ba pare di nga fekk restaurant yi aussi soo bëggee nga commander sa lekk soo amee looy jënd aussi nga jënd ko waaye loolu yëpp it bëgg nañ aussi mu am ay recettes yoo xam ne aussi day delluwaat ci commune bi te bu delloo ci commune bi it day nekk njariñu population bi ndax lépp li nga xam ne mairie bi mu ngi koy am rek day delluwaat ci population bi vraiment moo tax ñun ñu ñëw taxaw ci projet bi ànd ak maire ñun en tant que équipe municipale bi waaye nag ànd ak la jeunesse ànd ak les acteurs culturels ànd ak ñëpp même vous la presse pour que ngeen gën a ko jàllale gën ko vulgariser ba nga xam ne ñëpp dañu xam ne daal baie de Dalifort existe na et c'est une réalité et c'est pour le développement aussi de la commune. conseil bi mooy nañu ñëw approprier projet bi nañu ñëw parce que bëgguma liy xew feneen xew fii que ñuy dem toog ba ñeneen ñu dëkkul ci commune bi ñëw approprier ko bu ma sañoon ñoom ñi nga xam ne ñooy doomu Dalifort ñooy population Dalifort nañu ñëw lépp li nga xam ne mooy projet bi ñu toog ak maire waxtaan ceeg moom lu mu munti doon rek ñu jël ci seen wàll mën a liggéey parce que lii bu développé aussi seen njariñ la parce que lépp day delluwaat rek sotti ceeg def ci la kon nag li nga xam ne aussi dafay gën a yokk njël li gën a yaatal kër gi dafa naa njaboot gépp dañ ci war a jàpp waa insécurité parce que tey boo xoolee lu bëri nit ñi lu ñuy jooy lu bëri du fii rek sax fu mu munti doon ndax temps yi yéen a ngi dégg agression yi yéen dégg viol yi yéen dégg rey yi loolu yëpp ñun loolu aussi en tant que élu loolu suñu rôle la tey lépp loo xam ne ñu ngi koy gis muy yàq tranquillité population bi dinañ ci waxtaan ak maire ba mu jël ci ay mesures yoo xam ne citoyen yëpp ak ñëpp ñi nga xam ne ay administré lañ ci commune bi ñu mën a nekk ci jàmm et même sécurité boobu aussi fii ci plage bi bëgg nañ aussi mu am sécurité te bokk na ci projet bi sécurité ak ay maîtres nageurs yoo xam ne tey jii aussi dinañ nekk fii bu ko defee ñi nga xam ne mënuñu fee ak xale yeeg yooyu yëpp ñu mën leen a aar ba nga xam ne du am yenn problème yi